bismillahirrahmanirrahim. sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Soxna Lo di rakkam di jëwrinam moo waroon ànd ak sëriñ Fàllu moom sëriñ Mbàkke Soxna Lo waaye mu xaw a am ngànt sëriñ Basiiru teewal leen kon moom la ñu jox kàddu gi ci ndigal sëriñ bi ndax dafa am beneen bis yu mel nii yu mu war a teew kon ñu maase ko déglu ndax moo fi teewal sunu yaakaar di yaakaar yi sëriñ bi sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Soxna Lo bu ko defee nag bu noppee bu defee ñaan ñu soog a yeggale liggéey bi tàmbali suñu cérémonie officielle kon su préfet sëriñ bi day jox kàddu sëriñ Basiiru mi fi teewal sëriñ Moustapha Mbàkke Mohamed bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم bokki jullit yi bokki lislaam bokki talibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikh Jaw moom Baye Sëriñ Jaw Mansour moom Cheikh Mansour Jaw sëriñ bi nee na sëriñ Basiiru Mbakke Muhammad mi toog mi ngi yëkkati ab nuyoo bu bàyyi ko ci kilifaam sëriñ Fadilu Mbakke moom sëriñ Mbakke Muhammad mu bàyyi ko ci kilifaam sëriñ Moustapha Mbakke Muhammad mu yabal ko fii kon sëriñ Basiiru wax na ne mi ngi fi ñëwee ci ndigalul sëriñ Fadilu mi ko yebal ci jataay bu tedd bile ci bis bu tedd bile ngir jataayu fàttaliku bis bu tedd muy bis boo xam ni jëmm ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ak dikkam fii muy sëriñ Seexuna si Ahmadu Mbakke Gaynde Fatma fekkoon si fii taalibeem ba soppeem ba liggéeykatam ba loolu doon jëmmi bis bii tey booba ba léegi it njaboot gi di ko fàttaliku ba tey yàlla def nga tooge jataayub Baye Sëriñ Jaw Mansour sëriñ Cheikh sëriñ Mouhamadul Basir nee na mi ngi lay siyaare ci bis bi di la jottali siyaare sëriñ bi ci bis bi waaye nee na mi ngi la ci jottali ak ñaanam bu baax ci bis bi ci barkeb mag ña ko taxawaloon ba mu yegg si fii ngeen wéyal liggéey boobee ba nëgëni sëriñ Cheikh sëriñ Mouhamadul Basiru nee na sëriñ bi wax na ne mi ngi lay sant te di ko seereel mboolem ñi nga àndal ci liggéey bii nekk ci ginnaawam moom sëriñ Mouhamadul Moustapha nee na seere na jëf ji rafetlu na ko lool te ànd na ak pësteef te it mësoo cee jóg kon nag sa way jur wu tedd ba Baye Sëriñ Jaw Mansour liggéey ba mu jële woon ca Sëriñ Mansour Jaw di ko doxal ba dëgg ni mu nekk ci say loxo Sëriñ Basiiru nee na Sëriñ Fadilu nee na Sëriñ Moustapha nee na liggéey boobu yàlla na yàgg nee na yaram wi wér cëng waaye nee na ginnaaw nag nuyoo bi ak kaddu yooyu ak seere si bis bii mi ngi fàttali li nga xam ne moom la sëriñ bi di wax def fu ngeen dem loolu lay fàttali képp ku ko yaakaar tem dox digganteem ak sëriñ Touba Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul te mooy ragal yàlla mi nu bind te yaakaar ko te nangu koo jaamu tey sellal jaamu gi tey dimbalante tey suturaalante te di ko def te yàlla tax te sax ca sëriñ bi ne mi ngi koy fàttali ku mu àndal loola it gannaaw da ngeen a nekk ci ginnaawam ay mbooloo nekk ci seen ginnaaw yéen ñëpp ngeen maase nosu tege ci siraatal mustaqima sëriñ bi nee na loolee yoon wi nga ci aw ba tey jii bis bii rafetlu na ko lool mi ngi ñaan yàlla na yàgg lool waaye nee na liggéey bii nga xam ne ci la ñu ànd ci ginnaawam muy ittihaadu ahibail xadim li nusrati diinil qawim sëriñ bi wax na ne kenn ku ne xam na ni taxawaay bi nga ci taxaw ak liggéey bi nga ciy liggéey ak fi nga ci tege sa fooy jur wa tege woon kenn ku nekk ka mu dajeeloon jamono liggéey ba mu ci doon liggéeyal
course bii nga dajeel fi nga ci fekk yaa ngi ci daw sa kemtalaayal kattan di ci def loo mën ak loo mënul sëriñ bi nee loolee gis na ko bu baax te nee na it li nga xam ne moom lay liggéeyal sëriñ si Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ba waxoon ne liggéey bii li ma ci jublu mooy bu ëllëgee yawmal qiyaamatil akbar du ma fa nekk rek di taasoo liggéey yi mag ña waaye danañu xam ne may tëdduma woon di nelaw defoon naa lii sama wàccuwaay nee na loolu yéen itam sëriñ baa ngi seere na ka ngeen ci dajal nee na loolu itam yéen a nga cay def la ngeen man kon nee na mi ngi leen di ñaanal di leen wax ne bis bii ku ci ñëw ku nekk mi ngi ko ñaanal yàlla na ci daje ngërëmal sëñ Touba waaye nee na mi ngi ni soñ ci jaamu yàlla ak rafetal ko waaye nee na mi ngi soññee dimbalante gi ak suuturalante gi nag ci diggante taalibe yi te yàlla tax sëriñ bi lii la waxoon ne bu ñu yegsee ci yow sëriñ Cheikh ñu dénk la ko bis bi yàlla nañu ko yàgg a fekke ci barke sëriñ Touba Khadim Rasoul barke sëriñ Mouhamadul Moustapha barke sëriñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma mi waral bis bii barkeb sëriñ Mbacké Mouhamad mi nga xam ne moom la sëriñ Moustapha mi toogee ab jataayam waaye barkeb xalifaam bii di sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo jox ndigal sëriñ Fadilu mu jox ko fi muy tànkam yi tey assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon sëriñ bi nee na fu waay nekk nga tàllal say loxo sëriñ Basiru ñaan te ñu wax amiin amiin yaa rabbal alamin amiin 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 yaa rabbal alamin kon ñu jekkal toogaay yi rek tàmbali liggéey bi ñu jekkal toogaay amiin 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 yaa rabbal alamin دون